Adja. maa def waaye. maa ngi fi rek. maa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla baax. gëj naa la gis. maa ngi nii rek. alhamdulilah. waaw. ana waa kër gi. maa yaa ngi ci jàmm. jërëjëf. alhamdulilah sëñ bi na nga def. kii xanaa muuma. muumawul de. ah mais neexul rek. naa def na. maa ngi fi rek. maa ngi ci jàmm bu baax. yàlla baax. jàmm rek. dee ma xool rek boo wax ak man dee ma xool rek ndax ñun boo ko dee xool rek mooy loolu li nekk moom rek mën na laa am. loolooy lan. dafa wérul moo tax. sama càmmeñ la ñoo bokk ndey ak baay bi sama mag la directeur sécurité bu mag la waaye ba mu fa nekkee di liggéey jiite ñëpp Sénégal bëgg na ci leen jiite comprendre leen ko rek ñu liggéey ko ba jëlee ko te entreprise la dañ ko def fu ne yóbbu naa ko fa ne yóbbu naa ko fu ne damaa jaaxle ba xam moo fu ma jëm fii dañ ma fee yebal ne ko fi fële ñaami boo fa demee sa aajo dina faj. merci nga. ma bëgg nag nga jàppale ma ci loo mën ndax man moom rek laa am. merci nga de moom xanaa athlète la woon. xanaa athlète la woon. waaw. ah. loolu bu mag la woon. moo jiite woon xam nga nit ñi boo leen jiitee rek damay sonn. comprendre leen ko rek. rab yee koy sonal. comprendre leen ko rek. yow li nga ma ne woon dañuy dem añi nga yóbbu ma si chantier bi ma raax ceeb bi lekk béton bi. lii nga ma ne woon dañuy dem sa sànci ah ma añ ceeb bi. raax ma nax de. ceeb bi. ma nax de ah. nee naa la bu ko xool bu ko déglu. non maa ngi ci moom laa nekk nii. waaw dangay wax maa ngi ci moom. toogaay bi lii mooy priorité bi. Kula waay dañ ko buntu bi. léegi dañ la ko ràpp. Kula waay maa tey moro xale. bon. mais maa ngi leen di xel de. xiif naa ne waxal nit ñi di dégg. waaye li may wax sama làkk dama cee fier bàyyi ma làkk. te lu ngeen ci xam xëdd naa nag de. xëdd naa def nag. xëdd maa def naa nag. hande ko gerte dogal mi woni gerte dogal. gerte nee na gerte gal la ñu andil te pël yi xam nañu sax ñu loxo. ñii tey teg booy nañu ci saxle wuñu nan. booy yow booy ci koor lañ nekk de. gerte dogal am na roof am affaire lépp laa fa def. ah kon kay. waaw kon kay aja bismillah. gerte dogal kay. te loo ci xamul bu jigéen la. noppi balaa nga tudd. ginaar bu yow jigéen nag tijjil balaa nga ñuy ñëw nag. ak tijjil lii. damaa bëgg jël sama temps rek. jël jël temps rek ñu làqatu. wuy ma wuy ma. yaa sa ginaar. wuy ma mënuñoo xiif ba pare bu gaa boole jooyee bu dul jeex nag ah dañ trouvé beneen solution. parce que moo sawee ñun tamit xamuñu kañ la ñuy añ. kañ la ñuy añ ñun kañ la ñuy añ. heure bu ñu waree añ rek am lu ko yàq. ah yow déglu leen ma ñëw solution. ñànk te bàyyi nii takkul bu baax. yaasal woon mais dañ ko jël soo def si. sa xalaat baaxul. xaaral ñu ndox ñu raxas ceeb bi. maa ngi ci moom kay. waaw. bu def lii bu def lii. bu def lii. waaw sëñ bi lii baaxul. sëñ bi. sama xarit bi nag sëñ bi. bu ko gaañ dégg bu ko gaañ. sëñ bi. bu ko gaañ bàyyi li ngay def bu ko gaañ. waaw bàyyi na. waaw bàyyi ko waaw am na ji am na. kon sa verre yi mu rafetee yaa ngi koy yàq. xalaatal verre yi dafa rafet. xalaatal daa rafet. baax. sëñ bi maa ngi déglu de. maa ngi déglu comprendre na leen ma xam. xam nga nooy de. toogal damay mer de toogal balaa maa mer toogal. waaw damay mer damay mer de. yow yaa ngi sama xarit. oui ma xool ma léegi. yow yaa ngi sama xarit. après foo bëgg ñu ànd fa. loo bëgg ma toogal la ko ndogu. ñu dem ma lekk béton yi raax ceeb bi. suñ si chantier bi ñu dem ma lekk ba tooy rax ceeb bi. chantier bi ñu chantier bi ñu waxoon. waa sëñ bi. kon jógal jàpp bëkk nag bi yóbbu ko mu kuule ko si kaw. yow yaa bëgg ngeen yóbbu ko kuule.